ak bitim réew waaye damay wax ni toujours nit pour nga bëgg ko faaw nga xam ko ba noppi waaye di nga sopp nit gën koo sopp waaye faaw nga xam ko ba noppi bàyyi daal lu bëgg a xam cosaanam Cheikh al Islam askan wi mu bokk Cheikh al Islam radiyallahu anhu ñi ko meññi moom bàyyi ba lu ñuy dugg ci waxtaan bi dëgg nga présenté ñu Cheikh al Islam radiyallahu anhu Alhaji Ibrahima Niass bàyyi nga présenté ñu ko nu xam askan wi mu bokk xam cosaanam moom Cheikh al Islam xamit ñi ko meññi ñan waaw alhamdulilah oustaz Pape Hann ñu ngi lay gërëm ci question bu am solo bi nga laajte muy Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñan ñoo ko meññi waaye balaa maa dugg ci wax jooju dama bëgg a ubbi entre parenthèse bu ndaw rek ci guddi yu mag yi nga xam ne ñu ngi ci muy guddi weeru koor yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax na ci lu bëri weer la woo xam ne damay wax ne weeri promotion la weer la woo xam ne amut benn jamono boo xam ne yàlla dana wàccee aljanna pireem di ko wanteel ba muy jar benn dogiti tàndarma wala guuxi ndox wala guuxi soow amut benn jamono buy aljanna di jar loolu lu dul ci weeri koor weeri koor rek lay piri aljanna di yomb bay jar benn tàndarma wala guuxi ndox wala guuxi soow yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko wax man fattara saa'iman kaana magfiratan li zunubihi wa itqa raqabatihi min annaar wa kaana lahu mislu ajrihi min gayri an yanqusa min ajrihi shay qaalu ya rasulallah laysa kulluna yajidu ma yufattir saa'im fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yu'ti llahu hada thawaba man fattara saa'iman ala tamratin aw sharbati ma'in aw mazaqati laban yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne képp koo xam ne dogal nga nit ku xoor yàlla dana la baal say bàkkaar yépp ba pare ubbil la buntu aljanna bi mu waxee loolu saxaaba yi ne ko yonent bi nekkul ne ku nekk ci ñun mën naa dogal ku oor ñoom dañoo jàppoon rek mooy jox nit ki mu lekk ba suur te jamono boobu mbiri yombut comme ni mel nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen jubluwuma ci lekk ba suur waaye jox nit benn doomi tàndarma rek mbaa nga jox ko guuxi ndox mbaa nga jox ko guuxi soow loolu rek dana la dugal aljanna ci weeri koor ci loolu laa wax ne aljanna lum cher lum jafe-jafe ci weeri koor moom pireem dana wàcc ba àgg ci dogiti tàndarma wala guuxi ndox wala guuxi soow kon weer la woo xam ne weeri promotion la ku nekk mën nga cee profito ba goreel ci sa bopp ñi ciy waxtaanee nag góor gu màgg nit koo xam ne fépp foo natt màggaayam rek romb na ko te rot na ci asar ne man warraxa mu'minan faqad ahyaa képp koo xam ne taarixal nga jullit bu gëm mel na ni dundalaat nga ko képp koo xam ne itam jàngale nga taarixam mel na ni ziyaara nga ko te képp koo xam ne nii ziyaara nga jullit bu gëm waral nga sa bopp ngërmaane bi yàlla Cheikh Ibrahim nag ñaar duñ laam-laamee na jullit bu gëm la kon tànn bi ngeen tànn di ko def ci guddi weeri koor bi tawfiq la ci kaw tawfiq laaj nga léegi ne lan mooy askanam waaw ak fan la juddoo arab yi dañuy wax ne man laa maadiya lahu laa xaadira la képp koo xam ne amoo woon démb mënoo am tey ci kaw loolu taarixi juddu duñ ci jël benn taarix bu gën a wér moom lu mu bindal boppam ndax bind na leetar yoo ne ko Seydi Aliou Cissé ne ko alhamdulillahi wasalaamaani ala man laa nabiya baadahu amma baadu fa inni adunnu wallahu taala aalamu anna taarix alwilaadati 1318 wa in kunta qad talaqayta hada an ithiqaati fala tamxuhu wa illa fa amal bima athbattu walxilaafu fi dalika la yadurru cheyan fa huwa dëbul muarrixina wassalaam wa kataba ibrahim ibn alxaaji abdullahi tijaani bi koosi
mu ne dafa bind lettre yónnee ko Seydi Aliou Cissé ba nga xamee ne Seydi Aliou defal na ko tarjama ci Kashful Albas bi nga mooy téere bi nga xam ne Baye nga ko bind 1931 Seydi Aliou def tarjama di xamale kan mooy Baye bind ci taarixi juddoom ne Baye ngi juddu 1320 Baye bind ko lettre bi gannaaw tarjama boobu ci ñetti at di ko xamal ne ko moom 1318 la juddu daf ne fa inni azunnu wallahu taala alam jëfandikoo na foofu baati zann te firiwut njort yaqiin lay firi ndax zann danay ñëw léeg-léeg ci arab di firi njort yaqiin naam comme li yàlla di wax ci alquran ne alladina yazunnuuna annahum mulaaqu rabbihim wa annahum ilayhi rajiun ñi nga xam ne wóor na leen ne daneen dajeek seen borom ci lu wér te ci moom la ñuy dellu loolu baat boobu doo ko firee ñi nga xam ne njortu nañ ne daneen dajeek seen borom firiwul njortu yaqiin lay firi ndax kenn dofut ba foog ne doo dee lu nit dof rek xam na ne dee moom mu ngi koy xaar moo tax baat boobu foofu doo ko firee njort waaye yaqiin lay firi bés penc ba nga xamee ne téere jëf yi génnee nañ ko joxe ko xéeféer yi keroog danañ wax ne inni zanantu anni mulaqin xisaabiya man de njortu naa ne tey dañ may xisaab njortuñ ko daf leen a wóor ndax téere yaa ngi seen loxo yi waaw kon loolu du njortu daf leen a wóor bàyyi baat bi daf koo jëfandikoo fii indi baati zann te fekk yaqin lay firi ne taarixi juddoom moom 1318 la te ñu bari dañu defoon 1320 lañ foogoon ne la juddu mu tombeek ban mu ne moom 1318 la juddu mu tolloog 1900 net 1900 la gën a àddina waaw net boo jëlee 1320 dafay puus te su boobaa am na wax yu ñëw ci kanam yoo xam ne nii du mën a ànd ak loolu moo tax moom Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu mu ngi juddu le 15 rajab 1318 bii ma la wax nii fukki fan ak juróom ci weeru rajab 1318 waaw ci la juddu di 1900 di 1900 soo ko xaccee ci ati tubaab bi daf lay jox 8 novembre 1900 8 novembre 1900 loolu mooy taarixi juddoom moo tax da nga ci loolu noonu lettre boobu Baye Seydi Aliou la ko yónnee woon Imam Hassan jot naa ci sëriñ bi imaamul akbar Cheikh Tidiane Cissé mu ne Imam Hassan lettre bi mu ko génnee wan ko xaaj wul Mishri xaaj Mishri gannaaw gi bind na ca suufi lettre ba ne waatimadan ala hada qaala baadul muridina mujaddidul qarni istaraha minhu wa umruhu kanzun wa fihi kunhun zaada ala al abil azimi al qadri bi sana ma shamsu mislul badri ne ci kaw lii ñenn ci taalibe yi bind nañ ne mujaddidul qarni istaraha minhu ki nga xam ne moo fi ñëwoon di yeesal qarn bii passé noppalu na ci àddina minhu googu mu indi miim 40 la nuun 50 ha 5 la boo ko boolantee 95 la lay jox loolu mooy 1395 mooy at bi bàyyi génn àddina ci hijriya fa umruhu kanzun kanz boo ko jëlee kaaf 20 la nuun 50 la zaay 7 la boo ko boolantee 77 la lay jox maanaam dundam ci hijriya ci atam weer wi 77 ans la 77 ans waaw waaye dundam mu ne wa fiihi kunhun waaye dundam ci atab jant bi kunhu lay tolloo kunhu kaaf 20 la nuun 50 la ha 5 la muy 75 ans boo ko calculer ci ati jant bi 75 ans la lay jox ne la loolu la bàyyi dund moo tax différence bi nga xam ne nag am na ci ati jant bi ak ati weer wi mooy ne weer wi 1/3 la ci suuf si mu ëpp weer wi maanaam suuf si mën na weer wi ñeenti yoon moo tax suuf si mooy doxal weer wi waaye jant bi moo ëpp suuf si ndax jant bi mën na suuf si 109 fois waaw jant bi mën na suuf si boo ko calculer ak suuf si mooy nga multiplier suuf si 109 fois ci lay soog a tolloog jant bi maanaam suufu àdduna bi yëpp suufu àdduna bi yëpp jant bi mat na ko mën na ko 109 fois maanaam ni ngay toogee nii di gis jant bi mu mel ni lu tuuti waaw su fekkoon ne ca jant ba nga dëkk booy xool suuf si day mel ni biddiw allahu akbar